non mais attends Cheikh Baye dafa bind Bahreïn ci Iran la bokkoon. si Bahreïn ci Iran la bokkoon. Iran daf ko kii rétrocédé ci la Bahreïn amee indépendance am. ok. Bon li tax Iran attaqué ko du Bahreïn la attaqué en tant que tel mais xam nga kii headquarter mooy quartier général u 5e flotte bi foofu la nekk. mooy CENTCOM bi ngay dégg. seen quartier général bi Bahreïn la kii la basé wu. maanaam base bi ñu fa am moo gën a rëy sax moo gën a important du moins base Al Udeyd bi nekk Qatar. donc te dañ fa am ñaari base am nañ fa centre kii boo xam ne kii la mooy centre de commandement bi am nañ itamit base navale donc Iran yooyu la nekkoon di attaqué tey mais ce n'est rien contre Bahreïn benn bi Jufer la nekk ci biir Manama loolu képp la te waxoon na leen ko Iran waxoon na leen ko ñoom ñëpp. Ali Larijani tukki woon na fi defoon na fi ay tournée ba barki démb moo ci mujj demoon na fi Qatar waxoon na leen clairement que bu ñu subiree attaque ça sera une guerre régionale parce que fépp fu base américaine nekk ci région bi danañ ko attaqué loolu dugg na seen nopp yi léegi nag ndax dafay dugg seen nopp yi ba pare ñu def sami'na wa ata'na wala dafay dugg seen nopp yi ñu def sami'na wa asayna loolu ñoom ñooy xool mais l'essentiel mooy xam nañ ne Iran lii la naroon def ndax Khamenei c'est pas quelqu'un qui parle pour ne rien dire bu demee ba wax ne cette fois-ci suñu leen attaque guerre régionale lay doon il fallait le prendre au sérieux il n'a mësul wax façon wax ju mel noonu même bi ñu reyee Qassim Soleimani bi Iran riposté Khamenei bi mu wax def na rek démb ils ont reçu une claque maanaam jël nañ benn mbéj. donc voici des leaders yoo xamante ne ku mel ni Khamenei ku mel ni Poutine ku mel ni Xi Jinping ak yooyu seen wax ça pèse dañuy peser seen mot bokkuñoo ak ay Macron yi nga xamante ne ay leader TikTok lañ dañuy xëy bind fii gontu bind leneen balaa guddi bu ñuy tëdd seen mood bi changé ñu dem bindaat leneen ñii c'est des gens très très sérieux bokkuñoo ak Trump mi nga xamante ni une heure de temps bu nekk mu changé déclaration ñii lépp lu ñuy wax luñ baat bu ñuy wax dañ koo toggaat ko. Khamenei musul wax ci làmmiñu boppam que ne guerre dina nekk guerre régionale lu dul cette fois-ci te mu ngi ko wax yaa une semaine xaw ma une dizaine de jours de cela loolu benn la ñaareel bi ñoom Ali Larijani yeeg ñoom Ali Shamkhani ñëpp wax nañ la même chose Ali Larijani moom mooy secrétaire général de la sécurité nationale wala du conseil de sécurité nationale Ali Shamkhani moo nekkoon ci place boobu lu jiitu loolu biñ ko ci wàccee tamit moom moo nekk actuellement conseiller spécialu Khamenei ci lu aju ci wàllu militaire ak lu aju ci wàllu arme tout ce qui est domaine militaire kon ñooñu c'est des gens maanaam duuñu ko mën ak Adama Africano ci nguuru Jomaay ji dañ ay mbubb lañu ay tubéy lañu ci Iran bu ñu waxee il faut nga déglu leen maintenant américains yeeg israéliens ak wala occidentaux yi de façon générale am nañu ratrasa mooy arrogance boo xamante ne ni ñoom jàpp nañ ne ñeneen ñi dañoo mel ni ñoom rek dañuy wax di sànni bon li xew na nañ def qiraa awwaliya première lecture waxoon naa leen fii daam yaakaar naa jour boobu yow yaa jëndaloon gaa yi yaa fayaloon gaa yi 10 minutes xaw ma 15 minutes waxoon naa leen fii ne leen attaque bi c'est une question de temps du ma wax ndax danañ attaqué waaye kañ la ñuy attaqué laa leen di wax Iran de yaakaar naa mu ngi vidéo yi barki démb la fi Aboubacar taxaw ak soxna Dada naan Amérique du mës a attaqué Iran malheureusement bi ma duggee di wax ji yeggul ndax Aboubacar moo nekkoon fii di yuuxu mais musuma varier li ma leen waxoon kenn mbir mi question de temps la li ñuy xaar rek mooy assemblée inof ci seeni arme bañ yaakaar ne seen défense yi ak seen kii yëpp daje na ak yeneen yi ma leen waxoon pour ñu doog a kii donc maakaana yu tawaqqaw liñ doon xaar am na première chose mooy lan moo xew ak naka la xewee ak lan mooy objectif yi ak fan lañ jëm xam ngeen noonu la ñuy analyser tout le temps li xew mooy Israël ak Amérique ñoo def attaque combinée te attaque bi lu ñu togg la depuis bu yàgg boo ko jëlee ci fi gën a jege mooy lu ñu togg la depuis le lendemain bi guerru 12 jours yi jeexee donc il fallait ñu def deuxième attaque premier mi-temps lañu joué deuxième mi-temps bi lañ nekk di joué waat ne
boo ko jëlee fi gën a sori moom mooy depuis seen objectif ci daaneel Iran ak Grand Israël ak yooyu. léegi woote bi ñu doon waxoon naa leen fii jour boobu tamit auzu billahi min kalimati ana daam bokk nga ci ñi jëndaloon gars yi minute jour bu may wax loolu que ne leen effet surprise bi ñu amoon ci Iran amatuñu ko. loolu bokk na ci li leen di hésité loo. donc il fallait pour ñu créer waat effet surprise boobu ñu xaw a nelawloo iranien yi woo leen ci ay round de négociation benn ñaar ñett ñeent ba gars yi xaw a jàpp confiance ci ne léegi négociation ça peut avancer dafa ay proposition ñu doog a attaqué. donc le timing est extrêmement important. bon maintenant après dañ ñëw nag ci ñoom seen timing bi ñu def nii ndax am nañ ci sawaab wala erreur la mais lii moo xew nelawloo nañ iranien yi wala jéem nañoo nelawloo iranien yi di lekk les iraniens ont été assez vigilants quand même jéem nañ leen nelawloo ci ay négociations. boo xoolee les pays occidentaux Europe ak yooyu semaines yi ñu génnee dañoo xawoon na silence un peu. ils étaient un peu silencieux waaye xamoon nañ li ñuy romandaat ci suuf seen service yi xamoon nañ ko les hauts placés xamoon nañ ko mais loolu yëpp stratégie la woon. boo demee ba bàyyindiku nag ñu bett la lan mooy objectif bi wax nañ ko mooy daaneel nguuru Iran. wax naa leen ko fii barki démb Reza Pahlavi mi ñu nekk di promouvoir jamono ji comme ni ñu daan promouvoir Alexei Navalny ci Russie di ko invité ci ay conférence de Munich di ko invité ci nangam di ko defiloo nangam ak nangam yëpp ci plan boobu lay dugg. bon prenons les choses juste au chaud. Israël attaqué na moog Amérique lan la utiliser ci li ma xamagum ñaari type de missile la utiliser mooy ay Tomahawk ak ay Jassams. Tomahawk yi ay missile de croisière la Jassams yi ay missile kii la air sol la. seeni objectif lan la dina yaatu na mais dinaa ko tënk xëy na peut-être suñu dajewaatee guddi ñu gën ko yaatal. objectif bi moo nekkoon def frappe de décapitation ak frappe de choc et effroi. frappe de décapitation mooy jéem a rey leader yi maa am kan luñ ci mën ñu éliminer leen. choc et effroi mooy toucher ay centre névralgique wala toucher ay centre vitaux yoo xamante ne ni population bi loolu dana leen tiital ba duñ ñemee jëndi ndox mi ñuy naan. te boo dégloo discours Trump bi junj na ko ci que ne peuple iranien bi restez chez vous les bombes vont pleuvoir partout. loolu frappe de choc et effroi lañ koy tuddee. loolu moo nekkoon objectif bi. léegi bi ñu ko defee ndax am nañ décapitation ci li ma jotagum xam visé nañu xame ne amaguma ci information fan la mujj dégg naa daal ñu ne atteindre wuñ ko parce que nekkul woon këram mais xam naa ne këram gi moom ak centre bi mu ki yoon moom bombardé nañ ko. beneen bi visé woon nañu complexe présidentiel bi maanaam comme lu équivalent au palais présidentiel. Iranien yi nee nañ seen président bi aussi il est sain et sauf. visé nañu ministère des affaires étrangères. de l'autre côté itam visé nañu ministère de l'intérieur ministère du renseignement ak tous les centres du gouvernement visé nañu ko. voilà un peu la stratégie. après def nañ ay déclaration Trump dafa def déclaration ba muy daaneel après Netanyahu moom tamit def déclaration seen diggante daanaka 5 minutes moo ci dox. léegi li ciy topp mooy di nga gis leader wala politiciens occidentaux yëpp opposition comme pouvoir ku nekk dina pondre benn communiqué di défendre ay soi-disant le peuple iranien ay le régime des mollahs régime criminel terroriste nag seen yooyu ngeen xam rek comme yi Iran da wax léegi. léegi Iran def na lu mu deful woon bee passé mooy bële passé bi ñu leen bettee ba éliminer seen leader yi ñuy éliminer yëpp. bon tëb naa li Trump wax ci déclaration bi ci ay objectifs de guerre yi mu tëral dinañ ci ñëw bu guddee. Iran def na li mu deful woon bee passé mooy bële passé bi gars yi éliminer seen leader yëpp Iran dafa xaar ba guddi ci maanaam une dizaine d'heures après wala 15 heures de temps après muy soog a répondre. loolu
Euh, d'accord bàyyi ma tuuti dafa am lu mën a xool donc loolu def na kii li mu def mooy bële passé bu ngeen dégloo dañ doon wax naan am nañ supériorité aérienne ak domination de l'espace aérien iranien nangam ak nangam n'est-ce pas Iran def na lu ko weddi après mooy lancer ay missiles en plein jour xam nga bu dee sa ennemi dafa am air dominance dina contrôler say tunnels ak say centre de rampe de lancement de missiles yëpp doo ñemee lancer ay missiles bëccëgu ndara kamb da ngay bàyyi ba guddi mais actuellement nii may wax ak yéen missiles yaa ngi naawee fu nekk donc ay affaire air dominance yooyu amul ce qui me fait croire wala ce qui me fait penser ci xam jàpp naa ne xam naa peut-être façon arme yi Israël utilisé mais dinaa leen ci wax en plus en profondeur bu guddee donc du ay avion yu ñëw tiim terrain wala nangam ba am air supériorité aérienne comme ni ñu koy waxee tout le temps parce que su doon loolu la ko noonu missile Iran yi duñ nekk di taw ci bëccëgu dara kàmb gi léegi la stratégie iranienne mooy lan première chose bu ngeen gisee benn pàcc kese ci li Iran yor ci ay armes ñoom ñoo commencé ñoom ñoo nekk ci match bi pour l'instant mooy branche jaww fa la lu ñu koy waxee sax armée de l'air et de l'espace bu gardien de la révolution yi mooy li kii jiite woon Amir Ali Haji Zada rahimahullah ñoom képp ñoo nekk di sànni ay missiles pour l'instant maanaam ba léegi armée de l'air régulière bu Iran duggagul ci jeu bi marine yi duggaguñ ci jeu bi armée de terre bi duggaguñ ci jeu bi y a qu'une seule partie bu nekk di kii actuellement et li muy def mooy missiles yi muy envoyé actuellement ils sont deux types benn bi type Shihab la ak Ghadr c'est des anciens missiles datés des début des années 2000 ay missiles la yoo xamante ne voilà seen perfection des na ñoom la nekk di lancer côté Israël ñoom ngeen dégg ñu naan intercepté nañ bi intercepté nañ nangam intercepté nañ nangam c'est des anciens missiles vieux de presque 20 ans beneen bi ay missiles la à prépare-golfe solide de courte portée FET 110 ak Desfoul ak Zulfiqar ñoom lañ nekk di lancer ci base américaine yi nga xamante ne ñoom ñoo jege Iran parce que c'est des missiles de courte portée bi ay 1000 kilomètres mooy seen portée maximale ñenn ñi ay 500 kilomètres la 350 kilomètres 400 kilomètres 700 kilomètres donc c'est des missiles de courte portée qui sont en train d'être utilisés sur les bases contre les bases américaines ak ay drones moo tax ngeen gis effet bi foofu la gën a dalee foofu lañ gën a amee taux de réussite que yi ñu sànni throughout Israël ndax yi ñu sànni throughout Israël ay missiles yu màgget lañu ay missiles lañu à prépare-golfe liquide voilà yu ci bëri ñoom ils sont interceptables lu tax Iran def loolu wala nekk di def loolu actuellement première chose mooy commencé gul ci guerre bi ci échauffement la nekk d'abord il faut ñu xool centre de commandement yi ñi nga xamante ne ñii attaqué nañ ko quelle est l'ampleur des dégâts benn ndax am na ay commandants yu ñu jot a éliminer ou pas amaguñ ci ay nouvelles su dee am na yàlla tere il faut mu am ñu leen remplacer pour tahdid itam stratégie bi ak cible yi su dee amul donc la stratégie mooy il faut ñu épuiser défense aérienne Israël ak Amérique d'abord te mënuñoo épuiser défense aérienne yi en lançant des missiles très perfectionnés donc il faut lancer li nga xamante ne moom mooy azakaay gétt gi ak kemb gi bu ko defee défense aérienne bi utiliser leen intercepter leen nekk di bàkku bu ko defee nag bay missiles yu baax yi di ñëw fekk défense yi sonn nañu voilà. comme ni ñu doon def dôme de fer bi rek ba le passé. exactement donc c'est ce qu'ils sont en train de faire actuellement ci missiles yi ñu nekk di lancer Shihab yeeg Ghadr yi bu ko defee bu lancer 15 missiles Israël ne la intercepté na 13 yi wala 14 yi amul benn problème intercepté lépp su la neexee de toute façon objectif bi nekkutoon pour attaquer la ak 15 missiles yooyu c'était pour épuiser cette défense anti-aérienne léegi nag bis bu missiles yi la war a attaquer ñëwee moom di nga xam ne missiles yi ñëw na
Là, on va parler de Khorumshahr, on va parler de Fatah, on va parler de Khaybar Shekan. Là, tu vas lire l'heure ak ay Emad ak yooyu ba léegi yooyu yëpp benn ñëwagu ci. Voilà un peu. Et actuellement, la marine iranienne aussi n'est pas encore entrée en jeu comme ni ma ko waxee. Américains yi nee nañ bokk na ci seen objectif détruire la marine iranienne. bu ngeen seetloo Iran viségul benn asset boo xamante ne ci marine américaine bi la jëm maanaam ci seen bâtiment yi sauf si centre de commandement Navy bi mu attaqué ci Bahreïn. Trump ak américains yi wax nañu ne luy jël temps la gis naa sa ay informations yi wax ne guerre bi ñoom dañ koo xayma ci 4 jours bon iraniens yi nee nañ leen yéen daal xam leen li ngeen commencé mais bu leen xam kañ lay jeex xam leen ne commencé ngeen ko rek mais jeexital gi moom du nekk ci seen loxo. Voilà un peu ci gàttal après bu guddee mën nañu gën a yaatal damay xaw a tënku lool di leen fàttali li suñu raada wax rek nañ ñaan ñun ñëpp parce que lii malheureusement réew jullit yu bari am nañ càgganteef gu toll ni Iran mu ngi lancé ay missile jëm ci ay bases américaines ak ay drone ñu nekk di ko intercepté ak di def ay communiqué yu kenn xamul naan dañ koy ñaawlu sëñ bi Iran wax na la avertir la ne la attaqué wu la yow base américaine yi lay attaqué toogal seetaan leen mais fi mu toll nii Qatar mu ngi intercepté ay missile Koweït mu ngi intercepté ay missile Jordanie moom dama kaa jël rek Bahreïn yi kazalika Imaaraat kazalika bon ku mën a jot ceddo murid itam ñi ak ku am mbokk bu nekk Dubaï il faut ngeen nemmeeku leen parce que à ce qui paraît il y a eu des explosions à Dubaï et tout donc voilà ñi ngi intercepté fu nekk ay missile il faut ñu ñaanal suñu mbokk yi. Kii nee na Kaya Manga nee na Ziar, croyez-vous que les Mollahs vont survivre à ces attaques? Bon, personnellement su ngeen bëggee xam sama avis je vous donne rendez-vous ce soir dinaa leen wax sama avis ak sama perspective yi ma jàpp ci outcome yi nga xamante ne moom laa jàpp ne moom la conflit bi naraam xëy na 4 wala 5 possibilités am na benn bu ci nekk di déroulé wu actuellement bon mën naa leen cee jox quelques aperçus ngeen kii. Dans une guerre de puissance, surtout des hyperpuissances yu mel ni Amérique ak Israël ak Iran. Iran c'est une puissance régionale qui a une puissance de feu très très forte. Façon guerre bu mel noonu lu ne mën na ci am. Donc il faut être très très prudent sooy analyser. Doo mën a wax ak certitude ne lii mooy am lii du am mais mën nga joxe ay possibilités ne amaana lii mën na nekk lii mën na nekk. Léegi premier scénario bu mën a am lu mën a nekk la waaye nag astabiduhu jiddan jàpp ma ne c'est tellement plausible mais il peut arriver mooy américains ak israéliens yi réussir jënd ay généraux corrompre leen comme niñ def Venezuela ak comme niñ defoon Irak 2003 corrompre ay généraux ci Iran te loolu boo xoolee Trump xaw na ko brosse ci discours am bi naan waaw yéen force armée iranienne yi déposer leen les armes on va bien vous traiter nangam ak nangam donc s'ils arrivent à corrompre des hauts gradés ñu am ay crise interne là le régime peut tomber et ça sera très catastrophique pour l'Iran lii mooy premier scénario bi mais pour l'instant li jot a xew nii waneegul loolu ñaareelu scénario bi mooy américains yi frappé iraniens yi pilier wu et puis voilà guerre bi jeex ci quelques 2-3 jours wala ci 48 heures et loolu mënul am lu dul su premier scénario bi amee mooy ñu jënd ay généraux jënd ay commandants yi nga xamante ne ñoo war a joxe ordre pour ñu lancer missiles yi jënd ay commandants yi war a joxe ordre pour ñu intercepter affaire yi ñu ñëpp banque seen loxo comme ni ñu defoon Venezuela. Donc deuxième scénario bi c'est lié à au premier. Troisième scénario bi ma jàpp ne itam lu mën a nekk la mooy répétition façon guerre 12 jours bi jàpp naa ne moom moo nekk di daw actuellement troisième scénario bi juste diggante subaak léegi troisième scénario bi moo am 90% pour chance nekk di daw moom lañ nekk di gis nii mooy Israël attaqué Iran riposté et Iran di remonter en puissance ci ripostam yi di laal ay cibles yu critique ci ay base ak ci ay installation Amérique ak Israël chercher cessez-le-feu
def discours déclaré ne ñoom ñoo gagné voilà détruire nañ base missile yi détruire nañ nangam seen discours yooyu ngeen xam rek à la trompette. Scénario boobu moo nekk di am actuellement puisque ba léegi israéliens yi waxaguñu kenn ci commandant yi ne rey nañ leen ci ñu xam. Il y a eu des rumeurs par-ci par-là am na ay cibles yu ñu attaqué mais amagul benn confirmation ci perte d'aucun commandant. ñaareel bi iranien yi pare waneeguñu ne pare nañoo déposer les armes puisque ñu ngi lancer ay missiles ñu ngi lancer ay ripostes et on le voit en direct. Donc troisième scénario bi moo nekk di daw. Quatrième scénario bi ma jàpp ne mën na nekk di am itam mooy américains yi am une grosse perte c'est-à-dire soit ñu touché seen porte-avions wala ñu touché ay bases yoo xamante ne danañ ci rey ay centaines de soldats te loolu Trump junj na ko ci discours am aussi que ne we can lose soldiers ak yu mel noonu mën nañoo am ay pertes mën nañoo am ay blessés. Et bu ñu yeggee ba foofu l'opinion publique américaine se retourne contre Trump lu mën a nekk la wala sax l'opinion publique mondiale bu fekkee Iran arrive à fermer le détroit d'Ormuz à faire prix pétrole bi flambé wu fii nangam ñëpp joxoñ Trump ak Netanyahu baaraam ne lañ ni lañu ko yóbbee. Dans ce cas aussi ils vont chercher un cessez-le-feu ça sera comparable au troisième scénario mais d'une autre manière et ça peut être la fin du trumpisme d'ailleurs. Alors cinquième scénario bi mooy américains et israéliens yi nekk dos au mur c'est-à-dire Iran arrive à toucher tellement sévère des installations critiques peut-être avec l'aide des Chinois et peut-être des Russes ñu nekk dans un cas de désarroi utiliser armes nucléaires tactiques contre l'Iran puisque ba léegi déclaré guñ en tout cas gisaguma ko ñu déclaré que ne bombardé nañ fii uranium enrichi bi nekk mooy 440 kilos yooyu ñuy wax. Donc suñu demee ba nekk dans le désarroi te xamuñu avec exactitude ndax touché nañu uranium enrichi bi ou pas xamuñu avec exactitude ndax touché nañu ay bases de missiles critiques ou pas donc dañuy nekk ci Iran dafay nekk ci ambiguïté boo xamante ne ni gars yi xamaguñ fan la dooleem toll ak lan la jeexal ak lan la desal là mën nañu utiliser arme nucléaire tactique surtout Israël bu mu leen bett contre l'Iran bu mu leen bett. Voilà un peu cinq scénarios actuellement yoo xamante ne dessiné naa ko ça peut évoluer avec le temps ce n'est que des analyses ça peut évoluer mais jàpp ma ne lii nii li xew nii mooy daaneel nguuru Iran ku ko jàpp yaa ngi nelaw yeewul voilà maa ngi jéggalu nag xëy na ça peut paraître très audacieux mais ku jàpp ne ay frappes aériennes yi mooy daaneel nguuru Iran xamoo li xew xamoo structure Iran ci seen nguur naka la tëddee xamoo lan mooy daaneel nguur jamais dans l'histoire ay frappes aériennes musul daaneel benn nguur changement de régime musul am avec des frappes aériennes lii il faut faire l'école de guerre wala des stratégies militaires nga lii ci ay livres un peu pour xam ko surtout réew mu mel ni Iran. Bon maintenant peut-être on verra des forces spéciales américaines yuy jaaree Azerbaïdjan dugg ci biir Iran jéem a def ay kidnapping nag yooyu noonu on sait jamais Trump ne na guerre bu gudd lay doon bu métti lay doon ba nañ jënd popcorn teg ay kaasu te almin haj toog seetaan jéem a am connexion bu doy rek mais daal ni ma leen waxee woon ne nguuru Iran bi mën na daanu ci 2025 wax dëgg yàlla probabilité bi mu amoon ci 2025 sax moo ëpp xëy na wala ñu nekk égal que bii nii parce que pour benn nguur daanu il faut beaucoup de mu'tayaat yoo xamante ne wala maanaam beaucoup de facteurs yoo xamante ne ni réunirul ci bii en fait d'abord seen candidats yi ñu nekk di soutenir nii à l'extérieur ay Reza Pahlavi ak ay yu kenn xamul le peuple iranien dañu leen a unir ñaareel bi ñoom dañoo nekk di def prophétie autoréalisatrice moom la américain yi di wax wishful thinking mooy jàpp ne ni Iran est plus faible que jamais Iran n'a jamais été aussi faible nangam donc da ngay ñëw rek dóor mu daanu sëñ bi mu ngi mel ni Modou Lo mi foogoon ne Balla Gaye jeexal na xaaral ma jël ko deuxième combat gis ngeen daan bi mu ko daan ci deuxième combat bi moo gën a ñaaw bi mu ko daanoon ci premier combat bi di lee ko Modou Lo laay supporté maanaam façon illusion yooyu ñuy def ci seen bopp yi moo leen di lor léeg-léeg. Bon donc contrairement à ceux qui pensent que c'est la fin du régime des mollahs je pense pas di lekk nag c'est plausible parce que en politique et en géopolitique il ne faut jamais dire jamais. Il peut y avoir des situations yoo xamante ne nii voilà affaire mën na basculer d'un côté comme de l'autre
mais connaissant statut nucléaire ambigu bi Iran nekk actuellement je vois très très mal lii ñuy xew ni daaneel régime am voilà au pire des cas sëñ bi boo éliminer Khamenei xamoo kan mooy ñëw ginnaaw yi peut-être il peut être beaucoup plus féroce te ñoom erreur de calcul yooyu la ji def Israël loolu laa bëggoon a wax sax fan nga wax. waaw Israël bi muy éliminer Abbas Moussawi ci Hezbollah daa foogoon ne su ko éliminer affaire yi daf ko éliminer Hassan Nasrallah ñëw gën a nekk tengaade bu gën a métti ci seen kaw bopp yi ba ñuy éliminer Hassan Tahrani muqaddam dañoo foogoon ne foofu lay yem dañ ko éliminer ñëw am Amir Ali Haji Zada mu gën leen a yegg foofu missile yi mu defar Tahrani muqaddam defaru ko donc structure bu mel ni Iran nga xam ne Khamenei moom ci boppam falul boppam tegu fa boppam dafa am ay conseil ak ay kii yuy dajaloo pour tànn ak façon bi ñuy tànnee dafa am ordre sëñ bi Iran du benn ghetto boo xamante ne nii wala benn royaume boo xam ne comme Arabie Saoudite la boo daaneelee benn Salman daaneel nga royaume bi yëpp non non donc même si tu élimines Khamenei déjà c'est un vieux de 80 et quelques ans mais tu auras quelqu'un boo xamante ne tu sauras pas qui il est peut-être defoo étude psychologique am defoo profilage am il peut être beaucoup plus féroce beaucoup plus dur moo tax souvent fi leen di chinois yeeg russe yi di gagné mooy chinois yeeg russe yi dañuy préférer seen adversaire bi ñu am xam ko ñu continuer di deal ak moom même bu fekkee en cas de guerre la parce que il peut être prévisible ci ñoom mais yow koo xamul xam nga entre parenthèses russe yi su leen neexoon ñu rey Zelensky bu yàgg mais puisque xam nañ ko ba pare donc il est prévisible pour ñoom am nañ ci langage boobu ma ko mën a waxee langage am nañ numéro téléphone am moo gën nga éliminer ko keneen kii ñëw xamoo kan la xamoo numéro téléphone am sëñ bi kooku mën na laa woowee ci numéro boo xamul donc c'est une erreur stratégique ñoom nag ils le font pensant que loolu buñ ko defee rek après dafay jeexal affaire ça devait leur servir de leçon guerre 12 jours yi amoon rey nañu commandement bi yëpp au commandement militaire bi yëpp Amir Ali Haji Zada Mohamed Baqiri Hussein Salami Ghulam Rida ñëpp lañ éliminé ndax dafa tax guerre bi ñu gañe ko bal dafa gën a métti ci ñoom loolu rek waroon na leen servir de leçon ñu xam ne Khamenei mi am nañ ko en face depuis 1989 donc ils l'ont assez pratiqué xam nañ naka lay xalaatee naka lay doxalee kooku nga am ko comme adversaire moo gën a yomb ci yow que nga ne da nga koy éliminer kii ñëw xamagoo kan la xamagoo ay capacité am xamagoo xolam ak arñam fan la toll pour jël revanche maanaam kooku mën na ñëw tey ne déchiré naa fatwa bi Khamenei joxe woon ci wàllu arme nucléaire allez je donne l'autorisation fabriquer l'arme nucléaire boobaa nooy def dugaloo sa bopp ci dilemme stratégique yooyu doo xam ni ñuy xalaatee quoi mais bon allahul mustaan ba guddeeg jàmm incha allah ñu daje. ca kii fi nekk sax bàyyi moom du jóg fi ak laaloo ko ca keneen mën naa ñëw moom du xaar nga kii ko kii gën ko. non mais xoolal Khamenei rayal nga ko Qasim Soleimani ku xam Qasim Soleimani fi mu tolloon ci Iran ak ci xolu Khamenei rayal nga ko Qasim Soleimani 20 missiles la envoyé xaw ma 40 missiles ci sa benn base pare ci kooku il est prévisible tu peux dealer avec lui Khamenei rayal nga ko Mohsin Fakhrizada ku xam Mohsin Fakhrizada mooy xam mbir mi fi mu toll éliminer nga ko kooku deful dara finalement benn drone la daaneel après mu jeex. Khamenei rayal nga ko ñoom Amir Ali Haji Zada guerre 12 jours nga am te bi nga utee cessez le feu daf la ko accordé kon kooku il est prévisible tu peux dealer avec lui mais vas-y éliminer ko nga xool kan ngay am après da ngay am benn Adama africano boo xamante ne moom iraada li muy bañ ci ay ñaanal la moom su ñëwee dafay jàng saar bi de Adama africano maa ngi jéggalu. ba pare Cheikh Baye sànq bi ngay wax bay wax ci missile ancien missile daay tombé suuf may gis benn général iranien bu tudd Sardar Jabari defe naa la tudd mu ne Sousskala missile yi nga xam ne moom lañ sànni yëpp ay ancien missile lañ buñ continuer tuuti da ngeen commencé gis yeneen yoo xam ne nii même seen ay existence sax yéen xamu leen ko woon maanaam missile yu nouveauté yi dañ ko commencé sànni ba sànni yu ngeen gisul woon. Iraada loolu laa doon wax léegi ni sànq ne ñoom nee nañ ci kanam tuuti gars yi dinañ découvrir yoo xamante ni macha allah. sëñ bi bàyyil ñi ñuy pëtti rek di kii. ba pare Cheikh Baye man dama jàpp ne li nga wax nii lépp daanaka day firndeel ñun li ñu jàpp rek maanaam Iran ñoom amuñu choix ndax amuñu choix mooy soit da ngay nangu ñu effacé la soit nga bañ résister parce que amoo choix yow benn choix rek nga am mooy riposter mooy défendre sa dëkk ñoom li ñu bëgg par exemple ñoom xam nga yow ñoom dañoo nekk ci kaw
di produire seen i lépp di defar seen i kii nucléaire rek nanga bañal ko Iran te Iran moom loolu du ko nangu parce que dafa bëgg maintenir cap bi nekk ci kaw malgré kii ñu mu tuddati Russie ak Chine ñoom ñu ngi leen ñoom ay alliés ñu ngi koy dimbali en sourdine donc moom li ci des moom dina ko dem ba guerre bi jeex. non mais xam nga maanaam ñoom fi mu toll nii liñ def nii wala liñ nekk di def nii li mu leen di perte loo mooy crédibilité sax pour négocier plus tard parce que déjà defoon nañ ko Iran benn ñaar Iran kon di leen may chance ñuy négocier ak moom s'il continue comme ça maanaam l'Iran va se nord-corédiser xaw ma nan laa ko mën a formuler mu baax l'Iran va se renfermer comme Corée du Nord puisque lii la nee naa leen bëgguma nucléaire ba tàyyi ngeen kon ne di ma tàppe dessus kon léegi sax finalement damay am nucléaire bi après mu jeex maanaam léegi Iran bu defee loolu kii l'aurait ñu tuuti acculé jusqu'au dos au mur yaa ko yóbbee nit koo xamante ne nee na la bëgguma ñëwal ñu négocier bëgguma nucléaire ñëwal ñu négocier utuma ñëwal ñu négocier nga naan ko déedéet moom ngay ut di ko dóor mais à un moment donné dafay dem ba ne la nag léegi yow tu as mis mon existence en danger donc finalement man je vais chercher le nucléaire et puis c'est tout et lii moo nekk ci danger bi ci biñ bëgg a def nii ci ay élimination ak ay frappe de décapitation parce que xamagoo kan ngay am sëñ bi généraux yu màgget yi nga am ni ñoom nee nañ la bëgguñu nucléaire depuis 1900 nangam ñu ngi la koy wax nga ne da nga leen di rey leen ba xale 2.0 yi ñëw di nga xam ne lépp dëgg la. baax na ci kanam incha allah. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur